asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Sénégal ñu ngi leen di ziar di leen nuyu bu baax a baax fu ma nekk am na jàmm tey nag ñu indi leen le meilleur chroniqueur Cheikh Bara Ndiaye ku nekk yàgg na ko déglu ci chronique yu am solo yi muy def saa su ne tey nag ñu dalal ko mu waxtaanal ñu ci li nga xamante ni mooy xew-xew actualité muy sorti yi nga xamante ni Macky Sall mi ngi ko doon def fan yii Sénégalais yi di si wax naan dafa mer ak tey ñàngal ak yu tamit noonu waaye ne si ñi nga xamante ni ñi ngi wax naan Bassirou Diomaye Faye ay salafiste la ak yu demee noonu indi na si ay analyse yu reetaan yu am solo ki nga xamante ni itam mooy bilan Macky Sall wax na ci ndax Macky Sall am na bilan wala amul bilan wala sax su amee bilan lu tax sénégalais yi duñ si waxtaane yooyu yëpp indi na ci ay leeral ay jàngat yu am solo waaye ku bëgg a dégg dëgg rek déglu Cheikh Bara Ndiaye di nga dégg dëgg incha allah. boo gisee koo xam ne da ngay seetlu. xëy na nag du ma wax président daa mer du ma wax président merut. mais dinaa ñëw ci maanaam jéem a jàngat dëgg-dëgg ndaje moomu ak wax ji fa jib yooyu yëpp. waaw xam naa ne xëy na président merul. waaw waaye war naa mer. waaw maanaam merut ndax merewut gaayam yi. waaye damay wax ne war na leen a mere. waaw. abo ndax fi mu ne Sanjogo bu ma la woon maanaam Amadou Ba. mi nga xam ne mooy candidat wu Macky Sall. waaw fiche parrainage bi numéro ban la xam nga ko. fiche parrainage su Amadou Ba non xaw bari ci Sénégal xamuñu ko kenn xamu ko sax. te ñoom nee nañ collecté nañ maanaam mën nañoo nekk ci réew mi discret. waaw ba man fee collecté 3 millions pare. te benn photo kuy parrainé fuité wut ba noppi information bu leen Macky Sall jox ñu fuité ko war na leen a mere moom. waaw te feuille Amadou Ba wi ñu leen wax na ko ñëpp gis donc mënuñoo fexe ba fuité ko mu génn ba léegi discret na. kon xam naa amuloo bi ñu ko dencoon génn ko ba léegi loolu moom war na leen cee mere daal. ndax gars yi moom dañoo desee aay nag vraiment. léegi nag. président man du ma ko jël ci aspect mer. du ko jël ci dañoo aspect gis rek ku toog. xëy na ni mu daan waxee ak ni ñu ko xamee. di waxee wut noonu di waxee neneen mu gën a dëgër. waaye dañuy jël président ak ay ndaje. maanaam ndaje mi mu def keroog toog ni tiim micro comme man. di wax ay nit mbooloo toog dañuy jël bi ko mujj. mooy defe naa bi ñu koy jébbal rapport Covid bi. rapport astafurla dialogue ba. dialogue bi waaw. waaw dialogue ba. boobu président dafa toog sol costume toog maanaam nekk comédien bu xoromu sax keroog. ndeysaan ci kaso ba la ma fekk maa ngi ko doon seetaan foofu laa ko seetaane mais man rek keroog damaa ree ba sonn. parce que président dafa reeloo nit ñi keroog. waaw booy xool fa la doon tooñe naan waaw li ma bëgg a wax nag léegi yéeg lekk leen seen yàpp ba pare rek bu ngeen lekkee yàpp yi ba pare. après ma wax ak yéen. waaw fi lay waxee naan waaw Khalifa Sall moom fi mu ne nii sama sées bi donc lay rogajee moom lay xool nit ñi daanu ci suuf. fi mu naan sama gars yi am na ñu ci bëgg di def ni di tooñ Amadou Ba maanaam nga gis ne dafa reeloo nit ñi keroog. kon donc doo wax ne maanaam noonu la mel maanaam mën naa toog def ndaje. maanaam ñëpp di ree kon keroog bu tawagee. di wax kenn réewut. waaw cela veut dire que ñaar moo mën a nekk mooy moom moo bëgg ndaje mi mel noonu. wala boog dafa mer. waaw moom moo bëgg ndaje mi mel noonu wala dafa mer. boo xoolee tamit ndaje ma ko maanaam bi nga xamee ne bi mu jógee ci boobu. war a def discours à la nation. waaw moom pour wax sénégalais yi ni leen du ma bokk. foofu tamit dañoo gisaat beneen Macky Sall. ndax damay wax ne Macky Sall moom nekk na ministre. DC ba ministre ba président assemblée nationale. waaw nekk opposant ba nekk président de la république. waaw maanaam c'est la première fois ma gis ko muy def discours. di fomp yorum musuwaar. waaw musuwaaru Macky Sall moom keroog laa ko mos a gis mooy jour bi muy wax bokkatuma. xaw ma nag wax ji moo am émotion ba tax muy ñaq. wala li muy wax moo ko neexul. wala boog daal xaw ma mais bis boobu moom da ngay gisaat beneen xaru kanam goo xam ne. du Macky Sall bi nga xamoon. waaw noonu la indeewaat keroog Macky Sall boo xam ne miinuñ ko. muy xaw a mel ne kuy kii boobu nag man damaa gis ne amaana merut. waaye dafa gis ne gaayam yi dañoo beesale bara lañ koy wax xaw ma dañoo doxalul. waaw mu nekk en tant que ab coach. boo xam ne daf leen a bëgg a ñaax. waaw gëdd leen doxloo leen ñu dox ci kaw gaay yi. pour mën a am ndam.
moo tax mu ñëw ne leen yéen defoo leen dara nit da ngay am fulla bu ngeen amee fulla nang xëy na moom ay gaayam la doon waxal waaw ba leen nga xam ne da doon reetaan loo xëy na ay nawleem la toogaloon waxtaan lañ seq waxtaan naa ak ñoom mais ñii nag xëy na dafa gis ne doxaluñ mu leen doxal loo kooku moom man mënuma cee taxaw waaw wolof nee na ku njëluy jooy yaa xam la ngay jooy moom na mu defee noonu moom moo xam lu tax mu def amaana stratégie la bu mu bëgg a def gaayam yi pour ñu jóg dox voilà mais ci biir nag ni mu tëggee waxtaan wi dama ci gis loo xam ne moom dafa wane ne moom am na lu ko jaaxal muy lan waaw mooy bu merul it jaaxle na lan moo la mooy def ne waaw man ay tëli yu am kàmb laa fi fekkoon defar naa ko indi naa fi train lamp yi di xuy kamaj maa ko defar ak BRT yi ak yu bari mais waxuñu ci ay nit yoo xam ne xamuñu dara maîtriser wuñ dara di wër di wax di coow ba nar a wax nit ñi ba wër leen nga xam ne moom jaaxal na ko bilan bi mu def ak li mu liggéey ba noppi kenn waxu ci loolu da ko jaaxal léegi nag noonu mu ko jaaxale man foofu laa bëgg a téye rek maanaam ñu analyser ko aywa mooy est-ce que président Macky Sall am na bilan wala amul bilan léegi bi mu amee bilan est-ce que wax nañ ci bilan bi est-ce que waxuñu ci waxuñu ci lu tax waxuñu ci donc dañuy njëkk a wax bu dee bilan boo xam ne maanaam ku mel ne tey Abdourahmane Diouf wala Balla Moussa foofa nga xam ne ay techniciens lañ xam nga bilan bi dafay am fond booy jaar ba indi lu fooy jaar ba indi fond bi am ñuy gagné maanaam appel d'offre ñu gagné marché bi am nag bilan bi ci boppam mooy biteel bi tege na comprendre nga biteel bi ban usine na ko defar lan mooy fond bi ko defar kooku techniciens yi ñoo ko moom mais bu dee biti moom gis na biteel bi def na ndox kon donc bu dee sénégalais lamdaar bi dox di doom moom comme man dañ naan président am na bilan mooy am na stade am na TER am nañ BRT am na arène nationale am na yooyu maanaam ci bilan bu ñuy gis kenn mënta ne Macky Sall moo fi nekk loolu nekk fi kon kenn mënul ne du bilan moo ko moom moo ko liggéey vraiment ñu jóge ci bu dee ci wàllu xalaat mën ngaa wax ne man de am naa yoo xam ne mën naa ko apprécier ci moom benn mooy tey lu mel ne PIDC mooy plan développement bi mu def ci maanaam dëkk àll yi nga xam ne daf ko def pour mu rapide dëkk yi am courant am ndox maanaam mu gaaw loolu vraiment bilan baax na baaxut sàcc ñu ci du ma dugg ci loolu mais xalaat boobu noonu maanaam nga xam ne dëkk nit ñi nekk ci Sénégal ñëpp dañuy am ndox am courant maanaam loolu man rafetlu naa ko te maanaam boo ne PUDC rek saxel dina dem ci Macky Sall boo jëlee lu mel ne plan Sénégal émergent moom itam du ma dugg ci jëmmi plan bi waaye man rafetlu naa président bu toog daat ne man bu ma defee 2 mandats lii mooy programme bi mais dinaa xalaat ba yeneen 5 mandats yi ci kanam sax maanaam lan moo war a nekk économie Sénégal lan moo war a nekk développement bi lan moo foofu fan la réew mi war a toll nga xam ne da ngay xalaat li ngay war a doxal ba romb ko kooku vision bu sori la xalaat jëmmi xalaat googu noonu maanaam jëmmi am xalaatu bañ a yem ci sa mandat mais nga xalaat lu loin man damaa gëm ne àdduna foofu la toll noonu la ñu war a xalaatee maanaam jëmmi xalaat boobu loolu mën na maa wax ne Abdou Diouf gisuma mu def ko Abdoulaye Wade defu ko Senghor defu ko te Macky Sall def na ko dugguma ci nag ca fond ba mais jëmmi xalaat gi laa wax jëmmi xalaat kon xam nga yooyu moom moo ko moom nga ñëw jël lu mel ni Prodac tey bu dee ci théorie Prodac mën ngaa wax ne théorie bu parfait la bu dee ci lu praticable mën ngaa wax ne lu praticable la ndax mën nañ koo def am nañ ndox am nañ courant am nañ suuf am nañ jeunesse bu bëgg a bay dégg nga xalaat boobu tamit maanaam xalaat bu parfait la waaye nag foofu moom manqué volonté la parce que mënoo jël lu parfait lu baax maanaam nga xam ne boo ko defoon boo ko réussir rek mën ngaa bokk ci biir histoire mën na la cee desal maanaam Prodac bu réussiroon total rek mën naa nekk luy bàyyi Macky Sall ci histoire u Sénégal histoire parce que loolu mën naa indi maanaam mën na fay jële nit ñi di jël gaal di dem mën naa dakkal yoonu Nicaragua mais da ngay xool loolu boo ko jëlee ba pare nga dem dénk ko Mame Mbaye Niang mooy manqué volonté nga waxati nga jël ko def DC ba Pape Malick Ndour tutelle bi nekk Néné Fatoumata Tall xam nga loolu maanaam président même xalaat bi lu mu kawe foofu moom manque de volonté la mooy ñoo xam ne man ñett ñooñu buñ bokkoon ci daayira bu sérieux duñ fa am poste loolu mooy li wér moom Mame Mbaye Niang ak Pape Malick Ndour Néné Fatoumata Tall buñ bokkoon Moustarchidine wala Moustarchidaty wala daayira Hizbut Tarqiyyah maa amul benn poste buñ fa mën a yor
nga jël leen ci dugal leen ci gouvernement. waxatuñ nga jël lu toll ne loo xam ne nii maanaam mën na laa sax yow desal ci histoire. maanaam nga dénk leen ko. foofu moom manque volonté la mais dama bëgg a wax rek. mooy boo jëloon yii ma wax nii rek. maanaam kenn du werante ne. maanaam PUDC baax na kenn du werante ne Prodac théorie bi lu baax la. kenn du werante ne plan Sénégal émergent ay yooyu ay yëfama. mais lan moo tax. maanaam kenn toogul ci Sénégal. maam di ci waxtaan. di ci wax. waaw lu tax am na ñoo xam ne sax bu ñu séenee ma ciy wax ne dinaa waaw sëñ Bara ngay wax ca voilà kii Macky Sall parce que miinuñ sax. ñu koy waxtaane te ñun actualité rek la ñuy waxtaane lan moo tax. mooy président ci boppam du problème bi du booyam yi. du gaayam yi. mais moom la. moom waaw nu mu nekkee moom. parce que plan maanaam bilan boobu. moom jëlu ko def ko muy première ci biir mandat. dafa am lu gën a fës ci bilan. lu bokkut ak liggéey. muy lan. mooy tey te nag sénégalais. président de la république. mooy ki ëpp lu ñuy tudd ci Sénégal. loola ñor rek day ñor askan wi loolu yàllaa ko def. day mel ne nit ñi ay train lañ. yow yaay bopp ay wago lañ. yow yaay bopp train bi noo jëm rek. wago yi foofu lañ jëm. tey jii Sénégal amul benn maire. wala benn paa booy laaj luy retour de parquet te xamu ko. retour de parquet. ci bilan bi lay bokk. amul koy laaj luy mandat de dépôt waxu la ko MD bi moom ñëpp xam nañ ko. amul koy laaj tey lan mooy LP wala wala sous contrôle judiciaire te xamuñu ko. dégg nga. kon moom binaam. defu ko muy au top dafa jël. leneen loo xam ne moo ko gën a ñor mu ciy xëy di ci gont. Sénégalais yi fekk ko ci bam saf sap. looloo tax taluñu bilan bi. parce que tey. amul benn nit boo xam ne fii tey xamul Ciss Mamadou Seck. nit ku siiw la. pourtant Seck du bind. amul Facebook. du def interview. maanaam du dem fu ñu koy gisee moom. du dem fu muy waxut ak nit ñi mais pourtant moo gën a siiw ministre yi Macky Sall yi. Serigne Bassirou Gueye. amul ñi ko gën a siiw Sénégal ci la bokk tey. mel na ay Maham Diallo. jamonoy Abdoulaye Wade boo laajoon Sénégalais yi kan mooy nekk doyen de Ciss xamuñu ko sax. pourtant jamono ji boo nee Maham Diallo ñu ne la ñëpp xam nañ ne mooy doyen de Ciss. ay premier cabinet kii moo fa nekk 8e cabinet Diop moo fa nekk fii 5e cabinet maanaam loolu sénégalais yi ni ñu ko xamee. musuñu xamee noonu loolu. ak maanaam appel en l'instruction. sénégalais yi ni ñu ko xamee. xamee wuñ ko woon noonu. ak acte de mooy acte mené pour comprimer état yooyu Pape Sané gis naa ñu mu am ci comprimé yi nee naa ko Pape de jot na ci comprimé yi acte nature comprimé état yooyu ñuy séddale. ñëpp ko xam léegi. lan mooy garde à vue ñëpp xam nañ ko. sénégalais yi léegi loolu. maanaam place bi ñu ko xamee. lan moo leen ko xamloo mooy dafa ñor seen njiitum réew. mu dox ci. ñu xam loi yi. xam sax ñi yor loi yi. sénégalais ni muy xëyee soxla lu mu lekk. parce que bu lekkut day am problème noonu lay xëyee soxla justice parce que dafa jàpp ne mën na ko andi problème. ni Macky Sall jëlee justice bi def leen ay star. nga xam ne ñoom sëñ Bassirou Gueye ñoom Yakham Keita ñoom Sabassi Faye. dégg nga ñooñu ñooy star yi ñoom Abdou Karim Diop tey Abdou Karim ku siiw la Sénégal. ay Ibrahima Bakhoum. maanaam justice bi ñooy star yi. ministres yi kenn xamu leen. loolu président moo ko doxalee noonu. léegi nag bi loolu amee da ngay gis sénégalais yi tamit dañoo dem. bi ñu xamee ne problème ay juge lañ am rek dañoo wut ay nit ñuy làqatu ñoom tamit. tey Ciré Clédor Ly. ngandum star la. maître Bamba Cissé. tey bu defoon benn post Facebook taf da ngay gis Bamba Cissé Facebook. YouTube fépp maanaam groupe WhatsApp yëpp da ngay gis Bamba Cissé di nangam. ñu def ko titre ci débat yi parce que ñooy star yi. ay ñoom maître Etienne ay ñoom Abdi Nar Ndiaye. dégg nga. ay ñoom maître Abdoulaye Tine. ñooñu ñooy star yi ay maître Moussa Sarr ay ñoom maître Babacar Ndiaye. ñooñu ñooy star Sénégal yi léegi parce que nit ñi ñoo leen gaaw créer ñoom tamit pour làqatu ci ñoom. dégg nga ay ñoom maître Khouraysi Ba. ñooñu ñooy ñi gën a siiw Sénégal tey. deuxièmement. xoolal nit ñi nga xam ne dañuy faral di toog ak nit ñi da leen expliquer droit. jëlal ku mel ne maître Ngagne Demba Touré. at la wax rek Sénégal gépp xam ko parce que day wax ci droit rek. lu leer. Amadou Ba Pastef tey nit ñi gën a déglu. xoolal. droit lay wax. Pape Moussa Sow. xoolal ni mu taxawee. yaakaar nga ne Pape Ndiaye bu toogee daan ne maître daan ne général Moussa Fall de ku baax la. mu jur coow Sénégal gépp. ça veut dire que Pape Ndiaye star la.
waaw émission bi muy def. dafa nekk émission bu ñëpp di xool Pape Ndiaye ci boppam day wax ci justice. waaw kon donc moom star la. waaw Thiamas jàpp nga ne bu ñëwoon ne Maître Moussa Fall ku baax la. waaw général Moussa Fall ku baax la defe nga ne dana jur coow. non problème du am. yaakaar nga ne bu ko kii Mbaye mi xaw ma daan Modou Mbaye xaw ma borom làmbu ji. waaw bu xëyoon daan ne maître Pape Aline Mbaye. waaw bu ne woon Moussa Fall ku baax la. waaw est-ce que danañ ko nit ñi danañ ko bàyyi xel. parce que ça veut dire que Pape Ndiaye dafa maanaam nekk star ci biir nguuru Macky Sall. ba bu waxee benn wax boobu day impacté ci actualité Sénégal bi par force. loolu la. waaw boo jëlee ku mel ne Daouda Mine. waaw ca TFM. xool ko journaliste écrit la woon léegi ci nit ñi gën a seetaan. waaw man mii du ma romb wi bu ma nee Daouda Mine rek ma daal di taxaw déglu. waaw parce que li muy wax man daf may intéressé parce que ci nguur laa boo xam ne. waaw lii bu ma ko xamul mu rey mu sonal ma. loolu moo tax président. waaw sa bilan bi maanaam loolu moo ko lekk. moo tax nit ñi amuñu espace bu ñu ko waxtaanee. d'accord soo ko seetloo. keroog damaa gis Fatou Abdou Ndiaye def benn affaire bu xaw a garaaw. muy lan. boo xam ne am na après bi président waxee laay doog a bàyyi xel loolu. daf ne waaw xoola ay nguuda mbub léegi ni ñu ñel ci Sénégal. waaw ay ñoom kii paa bi. waaw. professeur Ndiak Fall. maanaam ñooñu la nit ñi wër léegi. waaw waaw. keroog daf ne waaw bëggoon nañoo dalal ku bokk bennoo mais gouvernement bi moom ñëpp a nga Fatick ca tournée économique bañ fay def. waaw. xam nga buñ am réew moom mu normal buñ ne gouvernement bi kat ñëpp a nga Fatick daa am luñ fay def. loolu moom moo war a nekk actualité. mais daf ne acca kon léegi yow suba looy xaar cour suprême mooy première question ci émission bi ñu tontu ba noppi mu ñu def tour plateau mu ne léegi lu ngeen di xaar CEDEAO. waaw deuxième kii bi question ñu dem ñu pare mu ne est-ce que bu nekk ñu dañoo bëgg a baaree Ousmane Sonko. troisième question jeex na. tournée économie bi man du débat. du débat. waaw te ñor na président ñor ñëpp ba ñoom ñëpp dem nañ. waaye sax nit ñi lijjanti wuñ ko parce que moment bi ngay def tournée économie bi. yaa ngi fi bàyyi benn projet boo xam ne. loo gas fii lii suul ko. d'accord loolooy tax président dox lu yàgg. gis affaire bi doxut mu ne waaw lu tax waxu leen ci. fekk déedéet espace bu ci nit ñi waxee lañ amut. ba pare tamit dañoo defaat beneen boo xam ne yàq énergie moom laa koy tudde man. muy ban. xam nga Macky Sall toog na ak Amadou Ba nii. benn paa boo xam ne mënu ma ne n'importe qui la parce que ku dem bañ woola ci kanamu président. en tant que conseil des ministres. kooku am na loo xam ci état am na loo mën a wax luy jariñ état. ñu jox la ngay wax. waaw nga ne président boo demee neel Amadou Ba. président ne la moo ne Amadou Ba ngi nii toog nga xam ne yow premier ministre depuis 1 an. nit ñi xàmmeewuñ ko. waaw est-ce que Sandiogou yaakaar nga ne place boobu bu fa Adji Sarr toogoon dend ak président dina ko wax ne ko waxal ma Adji Sarr. da koy xam. waaw parce que énergie bi ñu amoon au lieu ñu def ko ci Amadou Ba dañ koo def ca Adji dem tëdd ak moom nelaw. loolu tax président bu ñu énergie ba tëdd ak énergie bi di nelaw léegi nag affaire bi ñoom dañuy gis ne léegi vide am na. mooy kii ñun ni lépp mais xamuñu ko parce que kañ doon liggéeyal imaasam li ko conférence de presse léegi jeex na. jeex na wala moom la ñu waroon def candidat defuñu ko ko léegi candidat bi day am problème léegi nag noonu la demee léegi nag lan moo tax président tamit garde à vue ak yooyu nekk problème am. mooy nit bu ñu la mayoon ak fetal. fetal gi waxuñu la lu ci xew lépp. waaw mën na laa rey. mën na laa rey. parce que xamoo ko. président dañ koo jox kaso yi. dañ koo jox réew mi ànd ak i kaso. te moom xamut kaso. ndax mosu caa dem. 30 personnes yi ko gën a jege yépp kenn mosu cee ñam garde à vue. ñoom xamuñu luy kaso. waaw kaso nag ñu jàppe ko loo xam ne. comme fetal rek. xamoo fetal gi ngay fooyee rek di fooyee mën na laa gaañ. man damaa gis ne nag président kasoo ko gaañ. waaw mandat dépôt. waxoon naa ko ca ba mu perte local ya. waaw ne ko mandat dépôt yee la ko perte loo. waaye Ablaye Wade mi nga xam ne dafa ñam prison ay gaayam yu bëri ñam. waaw Ablaye Wade léeg-léeg nit daana war a kii dañ ko war a mandat dépôt da koy jaral may ko 50 millions. waaw sensé loo ko avis wala mu ne ko génnal réew mi bàyyee ma ak dëkk bi te ma continuer. maanaam day jël daal place su mandat dépôt bu def moom jaral na ko mu tegal la fa 50 millions moo ko gënal mu mandat dépôt la. Macky Sall nag moom day mandat dépôt ba nga naan moom est-ce que sax bëy yeeg nag yi duñ mujj ñu jàpp leen mandat dépôt. waaw parce que mën ngaa imaginer yow. Ngana Mesere nga xam ne danaan sëñ tàmbalee ci sëñ bi yem ci sëñ bi. waaw amul benn débat bu ñuy wax ci Sénégal. wala lu ñuy wax ci adduna ba mu dugal ci moom ci sëñ Touba rek. Gabon maa yomba diw xasida ga lii. mais Ngana Mesere ci nguuru Macky Sall woo nañ ko dig. waaw ca Covid ba da nga koo fàtte wuy gën a dig di. waaw maanaam ku mën a woo Ngana Mesere dig Kofi ba. Kofi ba. loolooy seen problème mooy ñoom dañoo yaakaar ne mandat dépôt ñoom réere gi ñu ko réere
moo tax xamuñu effet positif yi ak effet négatif yi. ñoom dañ ko jël jàppe ne mbir la moo xam ne mën naa régler lu ne ndax ñoom jàpp nañ ne lii daal. musiba la moo xam ne kuñ ko xëpp rek doy na sëkk. fekk musiba la ci kiñ ko teg. mais musiba la ci ñoom ñi koy tegaate. ci ñaar ñëpp. voilà léegi nag président mën nga mën a comprendre. Wade 25 ans. waaw la def. waaw dafa opposé woog ab Senghor ku opposé woog Abdou Diouf 20 ans. tëjal nañ ko ñu bari d'accord waaye ci espace 25 ans lañ ko tëjal ñu bari. Macky Sall 2013 la tëj mi tàmbale ba 2023 muy 10 ans. nga tëj Karim ak képp ku ñor Karim. dem na kaso. waaw nga tëj fi Khalifa ak képp ku ñor Khalifa. dem na kaso tëj fi Sonko ak képp ku ñor Sonko. ba noppi bëgg na léegi nañ wax ci bilan bi fan lañ koy waxee. waaw foofu la problème ne. man loolu laa ko wax ne ko. maanaam moom moo tax. ay PDCM yeeg yooyu yëpp mënoon naa doon nag débat. parce que nit ñi moom dañuy xëy toog rek di wër lañ débat. waaye nag mënoo jàpp nit ñi tëj ba noppi. waaw ñu bàyyi fa nit ñi. di waxtaan ci leneen lu dul nit ñi. d'accord man bu ma président daal bu amee lenn loo xamante ne maanaam moo yàq sa bilan. mooy tëj mi su ma sañoon nit. bu fekkee da ngaa bëgg gaañi concentré wu ci kana yow. wax ci sa bilan bi. waaw tijjil ñi nga tëj ñëpp. bu ko defee sa bilan bi des fi ñu waxtaane ko. bilan bi des fi ñu waxtaane ko. waaw Cheikh Bara macha allah fi nga ko téye nag tey moom dafa nooy nepp ba tax na xam naa temps bi moom xuus na mais nag fi nga tey moom joxe nga cours boo xam ni président defe naa ni lii moom bu ko dégloo dina kii waaw lii moom fi nga génn moom lii moom jàngat nga ko bu baax a baax toj nga ko tasar. kon defe naa ni gars yi sax war nañoo mën a tontu président. ne ko bilan bi mooy lii nga ne ajee nelaw ceeg. añee nelaw ak bilan bi. waaw Cheikh Bara ba ñu gaa parce que temps bi daanaka jeex na de waaye ñu ñëw ci li nga xamante ni bii. kon nañ def ñaari kii rek. mooy waaw Bassirou Diomaye Faye bi ñu ñëw ci Bassirou Diomaye Faye. léegi kon Bassirou. waaw Bassirou Diomaye Faye gis nañ ne. président Macky Sall maanaam dafa taxawoon. pour Pastef moom tas nañ ko. léegi du ñu def benn activité président Sonko nag def na ay mën-mënam ba. lañ doon ragal. ci bu ñu joxoon Sonko fiche. maanaam dal na leen parce que dañoo mujj animé waat nañ seen parti ñi ngi doxal comme si que ñoom ñi ngi ak fiche bi. loolu nag maanaam li mu jur mooy dafa am lu am solo. mooy jàngale na ne nit ñi moom Sonko du dañ koo complexe wala dañ koo lii waaye moom procès bi mu leen doon woo dégg nañ ko. waaw parce que ci benn 24 maanaam lu matul 24 heures nga mën a tourner. nit ñi ci beneen nit boo xam ne dafa yéen a bokk procès bi. loolu dafa laajoon ay débat ak théorie yu bëree bëri gis nga Macky Sall bi ñu ko ne tànnal candidat rek def na taxaw na lu yàgg mënu ko. waaw parce que ñim àndal kenn ku nekk da nga am sa gis-gisu bopp ci biir mbir mi. ñii nag gis-gis bi benn la. benn gis-gis xalaat bi benn la. mooy doxal mbir mi. waaw loolu lañ ciy jàngat. léegi Sonko tamit kan mooy Sonko mi nga xam ne moom mën naa jël. maanaam doole gi mu yor. ak riir mi. ak kattan gi nekk gi ko topp. mu jox ko nit. koo xam ne bokku leen ndey bokku leen baay du sa doom du sa rakk. donc te gis nañ fii ci Sénégal. waaw nit yi diine. mag ak rakk séq mbooloo mujj ci fantasiroo ku ne yóbbu dara. gis nañ fi baay ak doom séq mbooloo fantasiroo ku ne yóbbu dara. kon donc boo mënee jël mbooloo wala doole jox ko koo xam ne du sa baay du sa doom. donc kooku noonu ki def loolu. waaw maanaam ki jël mën a jël dooleem. ak kattanam tëbb ko keneen pour kooku dem te mën naa doon sax président de la république yilif la. ki def loolu moom bu la waxee ne la man. adduna yitteelu ma war nga ko mën a gëm. waaw parce que bu doon addunaa ko yitteel moom danaa hii waaw sa waay mu ko joxee mu see ak yëf yi nag. wala nangam wala est-ce que bu doonee lim doon man dinaa doonaat la ma doonoon. mais calcul boobu amu ci. dafa am loolu moom la ca gannaaw moom war nañ koo xalaat te Macky Sall mësta naa ne ndox ne. waaw maanaam li Sonko doon bëgg na keneen doon ko ci réew mi. loolu mooy erreur mësu koo xalaat. jàppoon na ne li Sonko doon Sonko bëggut keneen doon ko. waaw léegi nag Sonko doon na lim doon ba noppi doon loo ko keneen. waaw kon kooku ta partisan la rek. dégg nga loolu nag maanaam lu mat a jàngat la mooy nit ñi topp Sonko moom juumuñ ci Sonko. waaw mooy jàpp Sonko moom àdduna ñoru ko politique ñoru ko falu ñoru ko. waaye liggéeyal réew mi ñor na ko. ba bu dul moom it di keneen. dégg nga. waaw loolu moom lu leer la. Basiiru mi ñu dénkit. waaw wóolu nañ ko waaye nag jàpp naa ne ko wóor la ndax man de Basiiru maa ngi ko jàpp ci Ousmane Sonko moo ma wax ne ma. Basiiru mii laa gën a wóolu ci àdduna. yàgg na boobu ma ko waxee. kon jàpp naa ne Sonko ak ni mu wóoree ko mu wóor nga. waaw waaw
gis naa nag waa APR moom benn problème lañ am mooy topp nañ Sonko di ko topp ba yaakaaroon ne yëfi Sonko la ndax ni mu tudd Sonko la wala daa sant Diallo wala daa dëkk Casamance. waaw wut nañ ko tudd Sonko Ousmane santut Sonko dëkkut Casamance. waaye xëyati nañ maanaam tuuma ya newoon ci kaw Sonko ñu teg ko naan salafiste laag nangam waaye loolu lépp garawut. man Basiiru moom man xam naa ko dem naa këram. damay wax ni maak Omar Gueye mi ñu ànd nañ këram bu yàggut dem naan fa café ngoon rek. boo duggee biir këram balaa ngaa toog. li nga xam ne Basiiru moom kii mooy sëriñam. waaw xaw ma ko demut këram nag. waaw loolu waaye amul problème Cheikh Omar Anne nee na Basiiru ab salafiste la. alhamdulilah ndax ñun Basiiru kon xam nañ lu mu doon. waaye laaj naa ko moom candidat bi lu mu. candidat kan Amadou Ba. lu mu waaw ci maanaam moom man ñeex a koy ñeex moom. man ñeex a koy ñeex. waaw moom waaw. murit laam xaadir laam layen laam tiijaan laam salafiste laam lu mu. waaw. ku mën a wax nag candidat jàmbur ne lii la. ngir yàlla nag war nañoo mën a wax sa bos lan la. man boobu tontu rek laa ko ciy tontu. ndax Madu moom. kenn xamut lu mu. man de xaw ma ko. xamoo lu mu sama nit de waaye xaw ma lu mu de. musuma dugg këram ba gis fa fatop sëriñ. musuma koo dégg ko sëriñ bu xam ne dañ naan kii mooy kilifaam moom. te nag ndekam dañoo dugg ci mbirum sëriñ it nañ ci wax. waaw Baye Karim de ba mu fa ñëwee na ma ko dalalee. waaw ku miin sëriñ si doo def noonu de doomi sëñ Fallu Baye Karim. di ñëw sa kër nga bàyyi ko mu jiitu la ca saal ba toog di la nekk. loolu moom ab taalibe du doxale noonu. wala ko xamuk cëriñ du doxale noonu ndax xam naa ne bu ñu ko newoon ambassadeur diw. moo lay seet. dana ko xaar ca buntu ba moo koy ubbil buntu otoom. bu ñu ko ne woon maanaam ministre nangam wala dara wala ministre Mourtala nee ngi ñëw. du ne ko demal saal ba néeg ma. la fait que rek ak ba sëñ ba toogee nam ñëwee nam ko nuyoo ñun dañuy xool. ñun moom dañoo mokkal murit. dañuy xool xam nañ ni kii moom xamut luy ak cëriñ moom nam nuyoo sëñ ba ne ko nu mbaddaak yooyu noonu nu mu ko doxalee. maanaam da ngay xam ne waa ji moom maanaam ak cëriñ moom nee la jaar mu jaar nee waaye yooyu yëpp ñun doon nañ ko gis te waxuñ ci. ndax yooyu dafa sew. dégg nga doon nañ ko gis te waxuñ ci ndax dafa sew. waaye yow nga bëgg a ñëw ñu bàyyi fa yooyu yëpp. nga ñëw naan ñu léegi yéen sa suñ candidat bi moom en matière de marabout moom normal na. waaye seen bos normalu léegi man laaj naa leen waa pa je pose une question. Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba c'est quel marabout à marabout de Sénégal. Cheikh Bara li ngay def nii mën nga fay wax nag ba tooñ fii ci sa làkk tubaab Cheikh Bara macha allah Cheikh Bara ñëwal ci programme bi ndaw sax may xool di ma regeju. waaw léegi ñëwal ñu ci programme bi at mais programme bi lay ñëw Cheikh Bara ñëwal ci programme bi. waaw kon waaw léegi. Basiiru daal moom 111 mooy numéro am. ci fichier parrainage bi. Amadou géntoon naa nag Amadou Ba Pastef yanu Macky Sall dóor ci suuf. Amadou Ba Pastef nag mooy mandataire Diomaye. 111e sóoraat ci alxuraan it mooy tabbat yadaa abi lahab mooy bi yàlla naan Muhammad danaa dóoral sa noon yi teq leen ñu daal. waaw. tabbat yadaa tabbat nag de sóoratu tabbat la yor de. tabbat la Macky Sall bàyyi ci xel. waaw. tabat ci lay yàlla di wax Abu Lahab ak Abi Lahab tëccal waaw moom mi ngoog kon macha allah dégg nga